yalla mo len fi teggo dañu koy nangu pastor tv pastor tv lu ngeen duggu da fay ba pastor tv ami internet yu Castro TV gannaaw biñ leen nuyo di leen jaajeufal encore une fois ci tamu bi ngeen tamu seen chaîne bi di Castro TV xibaar ba jëm na ki nga xamantene moy président Macky Sall dal nay tan ki nga xamantene moy premier ministre am Amadou Ba nekkon fi ministre des affaires étrangères et des sénégalais de l'extérieur nekkon fi aussi ministre des économies et des finances ki di Amadou Ba sax mom dañ ko écarté won ci li nga xamantene moy gouvernement mais gis nañ depuis législative ki nga xamantene moy Amadou Ba dafa def ay jéego yu mat yo xamantene tay ji ñepp rañé nañ ko lolo waral tay ñu dem ba ki nga xamantene moy président de la république dal di koy li nga xamantene moy premier ministre li lay lañ leen indi lon ci xibaar di leen wax ngeen abonné té activer li nga xamantene moy cloche de notification pour mëna jot lepp li nga xamantene mom lañuy duggal yalla mo leen fi teggo dañu koy nangu pastor tv pastor tv lu ngeen duggu da fay ba pastor tv.